alhamdulillahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne chia yi ak seen pas-pas bi ñu am ci saaba yi di teg ci seen der naka sudul noona bal ñu leen di yéefarloo mu ne loolu ndax mën nañ cee dëgg ba génnee leen ci diine ji ñoom chia yi. ngir tontu loolu dañuy wax ne chia yi seenub atte ndax ay julit lañ wala duñ ay julit maanaam ndax seeni pas-pas yi ñu fas dana leen génnee ci diine wala du leen ci génnee loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute ñaari kuréel. am na genn kuréel ci boroom xam-xam yi goo xamante ne nee nañu chia yi génn nañ ci diine ngir pas-pas yi ñu fas dafay weddi alquran ak sunna ndax saaba yi yàlla da leen a gërëm ñoom ñu ne déedéet ñi yàlla gërëmu leen ay yéefar lañ kon weddi nañ alquran foofu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam setal leen tagg Aboubacar tagg Omar ak yéen tagg Ousmane ak ñeneen ci saaba yi ñu bëree bëri seede ne aljanna lañ jëm ñu ne déedéet ñii jëmuñu aljanna ñooñu ay yéefar lañ dañoo murtat ginnaaw yonent bi te yonent bi ay waxam du dañ. kon ñoom opposé nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñamu setal ne ñooñu ay niti aljanna lañ fekk ña ngay dund ñu ne déedéet ñooñu yonent bi ne woon aljanna lañ jëm jëmuñu aljanna sawara lañ jëm. kon moo tax ñi nga xamante ne ñoo leen yéefarloo ci borom xam-xam yi foofu lañ dëgg mooy dañoo weddi lu ñu xam ci alquran ak sunna lu leer nañ loo xam ne julit ñëpp xam nañ ko mimma yu'lam min ad-din bi darura. am na genn kuréel ci borom xam-xam yi goo xam ne nee nañu déedéet chia yi duñ leen yéefarloo ndax du caagante ne képp ku gëm ak kéefar képp ku gëm loo xamante ne atte ba loola ak kéefar la maanaam du képp ku tàbbi ci kéefar rek daa di nekk ab yéefar ndax nit ki mën naa wax wala mu gëm wala mu def loo xam ne ak kéefar la waaye kenn du ne ab yéefar la ngir ngant lu mu am ngir ne xëy na dafa xamul wala dafa amum lënt ak yu ko nuru. ñu ne kon bala ñu leen a yéefarloo mooy faw bala ñoo yéefarloo kenn ci ñoom mooy faw ñu iqaama xujja mooy ñu taxawal aw lay ci moom leeral ko diine yàlla ji alquran ak sunna ba mu xam ne li mu fas wérul. bu fekkente ne mbir mi dem na ba leer ca moom mu fetteerlu continuer ca lam doon fas bu boobaa nag lay doog a génn ci diine ji nga xam ne kon duñ tëb rek ne chia yépp ay yéefar lañu ndax am na ci ñoom ñoo xamante ne awaam lañ maanaam jànguñu xamuñu dañoo yeewu fekk seeni borom xam-xam di woote ci dara ca loola la ñu gimmi ca la ñu màgg xamuñu leneen lu dul loola ñu gëm loola. te mën naa am bu dëgg leeree ci ñoom ñu bàyyi pas-pas yu bon yooyu topp dëgg kon ñooña kenn du tëb-tëb daal di leen di yéefarloo kon loolu mooy li nga xamante ne mooy li boroom xam-xam yi wax ci atteb ñi nga xamante ne ñooy ashia. kon li ñu wax ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu dañuy teqale kon boroom xam-xam ci ñoom ak kurul boroom xam-xam wala koo xam ne teg nañ ci kawam layu borom bi tabaraka wa taala mbir mi leer ci moom mu fetteerlu daa di gëm pas-pas yooyu gëm ne saaba yi Aboubacar yéefar la génn ci diine ji sawara la jëm fa lay sax dakk ñu leeral ko waxi yonent bi ñi mu wax ne Aboubacar aljanna la jëm mu ne déedéet sawara la jëm ba mbir mi leer ci moom bu boobaa nag bu leeree ca moom bu boobaa nag kooku day génn ci diine ji ngir weddi gi mu weddi waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. amma ñi nga xamante ne ci ñoom ay awaam lañ nga xam ne ca loola la ñu gimbi ñu namputal leen ca ñu gëm ñu yaakaar ne loola mooy dëgg bu boobaa ñooña balees leen a yéefarloo dañuy taxawal ci ñoom layul islaam jàngal leen ba ñu xam dëggug sunu borom gi buñ ko fa bàyyee nag fetteerlu mooy ca seeni pas-pas booba la ñuy doog a nekk ay yéefar. kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci laaju mbokk moomu mu jëm ci pas-pasu chia yi ak pas-pas yooyu nga xam ne dafa juuyoog pas-pasu lislaam ndax mënees na cee dëgg yéefarloo leen déet. waaye li nga xamante ne moom lañ tuddee atte bi matalal mooy alxukmul aam ku fas ne alquran dafa wàññiku matul alquran jii ñuy jàng matul loolu fas ne alquran matul loolu ak kéefar la. waaye ñoom ñi nga xamante ne ñenn ci ñoom tabbi nañ ci pas-pas boobu bu boobaa dañuy taxawal ci ñoom layul islaam kuñ leeral ba yëf yi leer ci yow nga fetteerlu bu boobaa weddi nga alquran da ngay daal di génn ci diine. amma koo xamante ne nag xamul waaye da caa màgg gimmi ca dañ koy xamal ba noppi waaye duñ tëb ne ko kooku ab yéefar la. kon loolu noonu la ñuy jëflante képp koo xamante ne tabbi na ci pas-pas boo xamante ne kéefar la fekk ñàkk xam-xam wala am lënt moo tax mu tabbi ca loolee wallahu taala a'la wa a'lam.